أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ديوا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سيتان كات يي يو خا ناي نغي سيتان جيمبالا تي في سي جامونو جي موي سي ساكول توكسو بو ندي ام ديماس بو نيكا فوكي واختوك بن با فوكي واختوك ñaar ñi ñuat fi di jakarlo askan bi di watane ci ساكول توكسو بي تي نا بو نلن امول سي تابل بي موي سي سي ديمبا اك سي تي ci lena watane mo am fi suma guess moy lolli ak soxna dina len may ñomit ni nuyo bala ñu dugg ci programme bi suma dejor introduce sa bokk many issues from the other society, the women and the women and the women. So, on a new one? Well, I'm living in Askani, and I met them having a great summer. So, I'm not here. Visiting the TV where I'm a same program, I'm an episode from 11 to 12. Di waxtane ay dafa di am important lépp lu nga xamante ne munu koy si réew rek jàppal ñu ci every Sunday. Waaw mbokk yi na ko déggandoor comme suma gan ñi ma am fi ni déggal ngeen leen di nuyoo waaye balaa ñee def dara balaa ñee ñëw si lu nekk si table mooy di xamal askan mi ne Jimbale TV nekk na TV boo xam ne TV Gambien la ndaw moo ko moom si biir réew mi so ñu ngi oote sponsor si pour ñoom it because Jimbale TV ñu ngi am programme yoo xam ne programme yu am solo la ñu ngi cee oo sponsor si businessman yi ñëpp pour ñu dugal si seen loxo ñu gis ne programme bi gën naa yaatu ba programme ساكول توكسو so bi nek na programme bu am solo bi ko programme bo xamne lepp lo xamne soxal na askan bi rek dinañ ko isi fi ci Jimbale TV ñu waxtane ko kon ñi ngi o sponsor ci ñu duggal ci seen loxo pour programme bi gëna mëna yaatu té nak luñ fi amone moy sey demba ak sey tay suñ ne sey lan moy sey ak sey demba ak sey tay lu tam mu uté ndax ben la because suñ gisee tay sey tay problème yi bari neen bari bo xamna ni tas bi problème bi xiyo ngaayo ji yep mu ngi am ak lu ko waral tay ci lolé na xous ma dalé ci lolé lolé yow naka nga gisé sey dimba ak sey tay jëlé def tan am kontan na ci ko sonné am su mo lé sey ci bopa té na né lo xamné kon digaté ko ak digé la ba na né lo xamné sun borom moko santané ko ñu war ko def ibn christian ni dañu sey ko ci dañu sey nagal na ñu war def way ko ñu wax sey di ba sey de so ma na di na xam ma ci na wa wa amna uté wa amna uté ba de sax parce que so di sey di ma su ma ni su yaay sey sey ni ñu sey di ma am ni ñu nekk di sey pe dafa uté lu ko waral lu bari sax parce que comme la na nga ne affaire pass bi legui la gëna bari dan ni ko problème nak mom ne lay am bo mu ne ni dan sey dem ni dan am problème dañ dan am problème waye problème bi tay la gëna bari dan di ma lu ko waral moy comme legui suñ gaay suñ mami suñ yaay ni ñu fay ñu respecté won ci sey ak jamono bi ñu nekk ni ci xalé yi tey sey neeku benn xalé sey bi contrat lañ ko def mëna ñoo wax do ñoon sey tey contrat lañ ko def waye déppé wu ko ko lo xamné lu ñu war la lu ñu wara def la lo xamné dafa war ci ñu wax demuñ laal pour sey comme nako waxé won sey da ah demuñ pour sey parce que tay bu lañ la demal nga sey waye ñu dem sey dañ def sey nek la contrat la dañ dem pour sey suñ démé sey bi nak ko dañ sey mo to gisu ñu la tey bu da ngay ok loolu lu nga wax lu am solo la mu ne sey tey soxna yow no ko gisee ak naka nga gisee waxe loolu bi comme mu ne sey demb ak sey tey dañ uté yow gis nga si uté ndax benn la ndax am na uté yow sa gis gis waaw on ko daa comme ko lo yo xere sey demb ak sey tey dafa different overla different ah duñ benn duñ benn bu ñëk ban mo ci gëna am sens bu ñëk bu ñëk ba suñu maam ni daan sey ak légui bu ñu jigeen ni ñuy sey dafa ko wala différent lu ko waral nak moy time bu mu suñu maam suñu daan sey dañ fa daan dañ daan dem sey bu def
comme lolu ñu ko waxé rek dañ fa dañ dem bu séti waye légui ñu ngi séti dañ dem séti lu waral ñi dem di séti té dematuñ pour séy lu waral lool ah because légui bi ñi di wax man dama ay séti duma séyel wax duma séyel jigi té séy nak goro yi sila ñeek yi sila waye sama xel da nga dem séy né dama dem séy sa jëkkeer kessé bu lu faté dama la jëkkeer bi goro ba goro bi mo la indi jëkkeer bi tele tetay mo suñu mam suñu dama sey dañ dan seyel goro seyel ndike seyel rak ndike seyel seen jëkkeer yu ndaw yi seyel moy rak yu boori ndaw kon lolu am solo la diko nga bëgg wa sey dem ba dañ nan dem seyel ñepp ñepp waaw waye legi nak suñu demé jëkkeer bi kessel bi sey tay mo suñu mam suñu dama suñu dan foot seen yire rak jëkkeer yi ndike ye jëkkeer yu ndaw yëpp lañ dan dina seen bi ak yire goro waaw fofu de point bu am solo lu nga wax ni mën na ko fatale ko tay mbol association ci quelque sodan foot amon nan suma yire jëkkeer la fa way legui jamono ji yeen dem na ba ci tay fogna yeen sa du ngeen nan nango foot jamono legui ni yeen fogma sa da ngeen de foot na da ngeen de foot jamono legui ni ha ko gis mu ngi yanne sa mbum wala fixe ne sa man foot day yak suma loxoy suñu demé sey lu ñu nga wax seen jëkkeer ma mënu may foot dama ko foot kat tay yow la di nga est ce la jëkkeer su outil foot kat na di nga footale na foot kat bobu mo dina mëna foot kon fofu lu tax point bu am solo kon jigen dafa wara foot na wad foot ah so demé sey da di nga togg di nga ro di nga passé di nga balé tay mo suñu mami non lañ dal sey kon dafa melni sey dembuy dañ nan def li way sey té li yëpp dara amul ci lu waral lu luta dunde way fogolatim lolou daf ci bokk comme luñu dewal liggey bi go jigen bo xane da nga dem seyidim ya ngay dem gaddu bag mun naam yo ya ndaka genn sa jikka sa ñebi ya ko mu jañu koku naka lay fodé naka la togué naka la passé fogol lotim nek na ci lo xamné problème la liggey bi xam nga tay bo tim suñ yaay yi du nan liggey xagna ci toli leena dem wala ci foro yi waye duñ nan dem di office di dem di liggey ñoo xagna seen liggey bi dafa amon time waye ni nak da nga xey suba dem liggey wacc ngon fofu man nga fe foot fogo la liggey bi la fofu da mala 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 ko di ci do la di lay ñew ci time bu non suñu ma suñu da sey den den da def waye legi waye jamono legi jigeen di ngey xam ni elle suñu inde ko ma ngi defé suma ko dem bokk da soy sey day dem sama na plan so agge na nga ko na nga balé na nga tax na nga respecté jëk respecté ko bay respecté jëk rek ci jëk respecté jëk kon la da nga bëgg wa bu ñëk hep dafa amon légui ébatuñ jigéen ni lool bëgg nga lool nekk na bénn problème wa té affaire liggéey bi tamit tay mo suñu ma dañ dañ dem faru di bay way taxut dañ dañ tok dañ dañ foot té liggéey faru mo dina metti dëgg la jàng bi ci la bokk way lu nekk dang koy skel dang ko wara amal time dang ko wara amal time so xamé né yaay wara dem liggéey suba comme yow légui sonon sey da nga foot da nga tok da nga passé na fay def ni dama la lay ndat ding ko def dina ko def ha weekend sumu pa da nga foot di nga togal di nga foot di nga togal weekend da soy foot ci du so yire jekati da nga foot ndax da nga footal sa rakki jekati yek sa magi jekati yek sa ndike yi na da ngeen footal baña footal suma len fa fekke da ngeen ko muñe foot na len ko footal ok dang len footal lolou am solo la lolé yow loy wax ci lolou because yow ya ci sey legui because lu nek rek experience la te kuko experience ko who feels it knows it better so comme soxna wax na lu lolé soxna wax na lu important mune liguey bi du problème mom gis na né problème bi comme ñaka respecter wala ñaka heb bi duñ len de heb comme soy dem dañ len nat advice legui nak yow suñu da také sa balañ la jox sa jëkkeer fekk yow yobuma sa jëkkeer mais gëm nga né lolou moy problème bi Kër gi ngay dem lu nga wax lu important la go leg amna jank yo xamne dañ de woné
man buguma fekke goro buguma fekke goro wala dañ la lañ dañ ya sa yaay dekk wala sa papa dekk so le ne li ñu ne man dag ma lu asal wala dag ma yebbu sa keur yow no gisee lool lool am na nda amul dafa am lu am la ke wa legi yow no lo ko gisee bu ko dafa am point bu nga nu nga bëgge ñi jappé sa bay ak sa yaay ci keur gi war dege war nga ko meuna jappé baye ak yaay jamm waye soolé bëggula ci yel goro di semti moy xapun kon digi yo yaage baye sa baye ak sa yaay kan mo leen xamé lool moy wax nak lool bo xana ci papa yo xamné mo nek di andi li yow lay advice jankay ak sa maasi ak sa bopay because ñom soxna yi ñet ñi ci seyent ñi nak ci sey yel la nga leena advice ok luma advice mu bo fa di ta advice ki ko xamné aw day mu ngi sey wala mu ngi wajal sey di advice mu tu ñu ko be di ñaan mo am diker leg leg inshallah mo nek ne suñ joge nek den dem sey parce que ñun te leg kay mo na leena gis na leg sey ñepp ñun suñ fa fay ñu ko di jël ñu ko di jël ci bo ba se ma ko yene de tak sen sey yene de tak sen sey wa ñun ñoy gis bu dal tay nek den bu dal tay ko dem ci baye wax kala dem ci yaayam wax ngeen deug buugal de way bu ñak sa papa ak sa yaay ñale de tanal wa lu amon mu amon na wante legi ni comme noko waxe baye ak yaay tanatuñ sey legi ñun goor bi ak jigen bi ñom ñe de tanal sen bopp bala mi agge ci baye foko lol lol tanin bo wutim nek na facto facto la mo xam ne dañ wala baye sen xel parce que nekku dañ ñu ko tanal ñoko tanal sun bopp so ñu nebe ba jël responsabilité ne ki la buna mom la ko seye way way so demé bi seye ko be dem ki la war nga ko war respect bi nga xamné war nga ko délu ndikal nga xamné mom élek du tok du rus ci bir bo xamné parce que da nga dem important la yow bu déna mom daf né yow la mom yow la ci kenn ci sa mom mu né yow la wa yow nga né mom la mom mu né yow la mu jël la yow la ci family ak élek di dé nga misbihé wala nga won ko lo xamné won lu ko ko won mu la doon tous yaakaar am na ci yow ba dem bitré yaakaar bo da nga rus ci bir family yow nga wara bay xel do yow jigen bi okay wa nga lam solo so nak comme ni ñew ci lolé lu ma fa na dégg nga ko bu ñak siñ baye siñ yaay ñi ñi daan tanal jabar ñi ñi daan tanal jëkër di ñi tanal jabar légui nak jigen xalé jigen ak xalé goor ñi tanal seen bopp jabar ñi tanal seen bopp jëkër ndal lool bokkana ci problème yi ci problème ci bir sey yi légui ni tan bi wa ko la ni bala ngay sey ko ma ko ngeen di sante ni bu gën nga ngissante ngeen bëggante mu deug la tay sey bi dañ ko def affaire xala jigeen yi ak goor yi comme respect bi mo lak respect bi wa ak understanding way tay lu way ko bëgg ba paré ke fook fo bëggel mom il faut que respect dana fa nek niki ke soko bëgge fekke bëgg lako bëgg chaxan respect dana fa nek wa respect dafa fa di nek way way legi respect mo lak ci ndaw the relationship body of respect and understanding nek relationship moy moy kando wa bala sey bi relationship ta moy ngeen dem ba moy kando bi moy nda wala dating bi wa wala yi way respect dal moy di posti kon dafa melni bala ngeen sey da ngeen di kando jak time bu bam legi ni ko xewale wa bala ñi sey ñi na fam na date wa moy kando date mon toable la wa moy kando ci wala bala ñi sey wa ta lol islam daf ko nangu na daf ko dakul ah lol mom sama xam xam ebu wa xam nga fofu tim nek na problem because su ngeen da ngeen kando ngeen xamantie bala ngeen dem ci farata fogo lo lotim daf de ci bu ko fofu non jamono bobu non nek na jamono bo xane naxante mo fa nek kene ku nek du de mu na wan sa morom jukom do la bu wax wa comme la ñi wax ne bala ñi sey ok ni de te de ci bobu non su ngeen waré tafé ku nek jukom ba jukom ba daf ko nepp bay sa kess good indi jukom ba comme da nga wax lu important kon dafa melni dating moy kando bi bokana ci problème yo xamné ni mu ngi ici problème sey because time bu ngeena kando kene ku nekk lu bax nga won sa morom neex deret nga won sa morom way sey mom deug la xam nga kando mom tiaxal sey na mom deug la deug nak mom fofu non deug rek fa feñ to su deug demé ba feñ mun na am kene soxna mi de lu ma wonon ak lu ma won legi du ben da na dam mi de lu ma don won ak lu ma won legi du ben su boba trust du fa nekati moy yaakar ak oluté reer na te yaakar oluté fum reer rek fofu non jamm dafa meuna am waaw lolou la nek di wax nak comme suñu dédé su gay waré suñu waré tassé fu nek dëgg ko baax ngay ci kon yow dafa melni yow paré nga yow bala nga sey da nga kando jakk
Ko lego leg dañ dé séné ku éw la na sét ñu nekk ci tambi ñu nekk ci koogu di nango séñu fogg la lotim benen problème la lotim benen non aspect because lego mën na ñëw ñu nekk ci kaw bi sax mën na ñu gëna éw ñu nekk ci op ñu nekk ci tambi waye tamit comme ñu ko waxé ci nekké né dama tangé di tangi ma wara sey ak mom suma mëna ko ci op bu ñëw ci nekké bayina asma kamus ak ma di té ba paré xam nga moko mëna gitté wa te kaddu yow sa kaddu kelefa ak sa kaddu ban mo gëna important ban lañ wara sammo ah suma topé suma bëgg fogg la légui okay fogg la légui kon nasaraan gi tim sonnal nañu because child's right bi na jigeen nit ki da nga wara am sa droit yi bop lu nekk ya ko wara desire sa bop because jamono bu mënon ba say sa kelefa yi ñëla desire dal ku nga sey wa xam nga yow sa bir bo ba nga ne légui sa kelefa suñu ne isu non nit nga sey la fa melni yow already decide la nga sa bop jël nga sa bop sa xalaat ak sa buga ba paré talal nga sa bop ba paré la fa melni sa xalaat ak kalifa yi fogo lootim nek na lo xamné ni mu ngay nek problème ci biir négocier bi ko kalifa dafa am solo ci doon wa lool fogo na né nek na lo xamné tim mu ngi ñëson na légui ni because ni ngay sagana señ waxi kalifa di dem ak señ xalaat ak señ ak seen gis gis wa am na su nekk na ma top sa waxi kalifa nga dem nga sey mu ko fekk du lo ko sa dem ay waya ay son wa parce que ma dama believe ni bala nga sey mu bëgg ko nga bëgg ko wa parce que sa père ci dem lo yaay def mu deug lool li yow loy wax ci lool ni bala nga sey mom nga bëgg ko te gis na time bo den la daan takal di jigen bo xamne blanco gis do ko gis bam sey ci ngeen do rek gisante no gisiyon lo to gisiyon ni na time wala sey gëna na barké ci la sey gëna na am jammu ci la sey den gëna yag amna ko nga kandot te momi pare nga sey rek ya ngi et kando ak nit ne ki lay seyat ne ma ngi det ki la pare pour seyat ndax lotim den ko dese biko detim gis ne ne yefi tiaxan la biko du yefi deugal fofu nakante rek mo fa nek ken ko nek dafa nak sa morom ba nga gis ne ni am nga lo buga waye fokh na ne respect mom moy ndam wan nit ki momon gum na ne soko bugge rek ding ko jox ci wa ta bol gis ne ne det amudon sa kelife dañu dem takal la isil la ngeen do la gisante yeen ñaar da ngeen bugante da ngeen respecté te sey bi jam rek fa nek wuté ak té bo xamné da nga di dañ niki 5 years wala 3 years yeen nga kando wa still na bu ngeen sey rek problème mu ñu wa même lolu ma ngi wax té ko time bo ñu ci time bo dañ la dan mu sey dem wa même lolu sax problème da do nan waye comme waye ñu mengo ko ak jamono té xam nga do sey mom problème mu lu fa ñak waye suñ ciagee problème di sey dem bu problème bi su don témèr la mu na am suma éboné xagn na fuk rek ci am problème légui soko xayma su dé témèr la juroom ñen fuk yépp muy 90% bi yépp daf dé am problème communication
So dating nyom, juga bila wanti dating deh, bayo ngak ulu tuh semua mata kok, non dey kuntine akhirnya sih dia. Baik, kamu kan emang semula begitu ya? Oke, membukalah manggil dia tadi jauh. Tapi semua wahana, bukan semua USA sedang malu asal. Kenapa bukan alat? Malah wow. Because if I'm doing dia wah, nak jigen fena ko hud dega ko etai, nak gem gak probab bungunon, gem gak kado bungunon. Nih jigen fena ko hud dega ko etai. Kamu tadi semula begitu malah wah dega. Dah malah anda bu semua bapum lepol lu mau wahrek, dah malah begat enggak kontan, kan? Wow, wah semua lah takik bengenyo ada degi jadi aku mom degi dia, lu mau fakir lu mau dia, mau nafsu ke kisah damang ya, dah mau fakir semua tapi mau ke malah semua lah takik, dah malah luasan, fakir semua deh pas mau tuh. Iya, aku mau ini kita begini an, ada di sini. Lu mau kemana nih? Kami ni amna, why kan amna ni amna sih tiga nak everything. Why sih deg everything? Why say day deg lalu kon nak antara kafe ni man dama gomne lor bukan asik problem sih waral say dia mu genon barke. Gëna am less problem comme fi ney du nane bari comme tay soko essayé bes digi tay comme nga wax ko average tay sey ñu amé problème man dama gomné la naxanté bi moko wara ak ñaka waxati dëgga comme lolé mu doon élaborer ci bénna ci point ci ay point am solo muy moy sey communication dafa wara ki fofu moy pour joko understanding dafa wara ki fofu ak respect ñari nit suñu sey xé sey té respecté té gay amanta wul respect fako mo sey bu mo dina las ku nekk da nga wara respect sa tan yow sa tan wax lay du reero ci dara ku nekk lu ñuy dugg tan nga dafa ko wara yek mu daga understanding sa tan da ko wara understand lepp lu nga xamantene def na ko da nga wara am understanding ak li mo tax mu def ko ak li ak lool non da gis na tie points yoonu gaay sin ko indi man leer na ne sey bo mo dina lax waye legi lool amantu wala mu ngi lax ci sey yu bari ak tamit lu nga nexe di wax comme nga ne cadeau kelifa da cadeau kelifa ak ñeneen tay mo mu suñu mame ak suñu yaay da nga respecte sey kelifa ñun nak jamono dafa moy dama jamono comme ni ko discussion wala yar bi mo dess yar bi mo dess sa kelifa mën na la indi jëkkeur tan na nga bañ mu na la sen di sa domine jaay la ngay def ci ñana ko def man dewma nekul yaay sey may sey wa gis na ko moy limala war ñaka respect ci kelifa wa waxi kelifa moy limala tay mo wonon sey dembu yep soko gisse kelifa ya ko don tak wa legi na ñu ñe tak ci sey fa nana loli wax nako yene wax nga ko ta and nga ci gom ne ne problem bi yep lu ko waral moy lu ñe takal ci bopa ci sey yi waxuma ne ñe ko takal ci bopa ci jakk way ñe dem dox sey bam paré ñu dara ñoo inform kelifa tay mo ne kelifa ya ñi don doxal jabar ñe ñi na doxal jeker bam soti ben tak ba paré nga dara yegne am nga jeker wala am nga jabar leg ni amul da wa suma man suma ni mo takali jeuker wala ñu dem indi may jeuker te yegulo ki tak nañ ko xé te man yum wa ko ko mu ci wa ay fa wan man ni do ko nangu duma ko nangu wa xam nga moy lima la xam nga ñaka di deg waxi kelifa mu fa bu ko sa kelifa fi ba fum la dugal fu bax la xam nga lol ti moy sin problème bu ko dafa am lu wala wax xale taxaw na mak tok na makale taxaw mak seen fu xale seenu xam nga ñun téré leen gis so gisé ci sey di am problème yëm moy lool man tay exemple mo la jox xagnna ma ngi fi ni ok ticiala suma kelifa yang ci hal bi man kenn fi nekk fi ni ma am suma neeg dokore ko bam correct def fa télé def fa everything so ñëwé sétima
so magge fay ko salari so ñu setti ma ma pejela joxla reer bu ba joxla pass xam nga nga gomne dam life bi la am fekk suma yaay ak suma baay sa neeku di teud ci lal bu ba te gom nga ne suma la takke neeku ne ci date situation leena neek ben ma yebul la fu suma yaay neek wala suma takke ma ci suma yaay te suma ñewé date life dafa ciy bi ko life man kenn la fokk na ne lotim daf de fail jigen yu bari to lol daf de waral ta daf fi am muy muy teacher bi muy driver bi muy yeb live bo len de dundé lol len de naxé jankay fi ni ngén gomné live bi moy da fekk live bi demul djému la gestu dam fum djogé ko dama nga djogé ko balangar suma yaay nga fofu non suma baay nga fofu sen dundin sa korégul so ma luma fayé ko salaire yeb suma bop la ko def so su bois ma la invite suma né nga fi hajjana ta lén na li ni man fuma la invite ni momoko dama fa loi suma lal ak suma li rek la fa xagne sa man la la fa tegg way dokore nan len bi so ñew nga man naxla ñu sey lool at the end of the day suñu dewe ba reality wara taxaw ba nga dem seeti suma gaay fa leen wax deug yalla su julit ja neeku su saxal wax deug yalla so ñewé sey bo du mëna te dem du ko moy luma la wan ak dam lum don du beena fo xéba ge dugal suñu agge fo rat ak ma xéb bu ko wonuma lon lon so loti mo fonana jigen ni luñu wara baye xel ba paré di goor nitim ñun goor nitim liñ bëgg jigen bi nañ ko wan ñu ñe kan nañ ko wan fum dekk fekke suma la tekké dama la yobu balangar dama la wané la ah soxna bëgg na la ñaawo ñaa way suma baye ak suma yaay dañu nga dekk ba to suma takka jabar gannaaw yalla gannaaw suma bobu suma yaay ak suma baye bokkaneti onda sang suma la tekké fofu nga top wala su nekké fi ci weekend joté dañé dem wala so li dé joté dañé dem bayyi xam nga lo suma la ko waxé wa deug yalla la ko sibi suma la takké wayé tim lo suma ko défé bala ma am jabat dina jëfé ala féré wa o lu té la ya nga ma fék bayyi sa ñu bayyi ku lay tan non non ñom ñu sé kelipa ñu tan la wax ak la ñom xam nga ko wax def passé exact dire xam nañ ko haaté xam nañ fofu mo wandu ma fay ñom xam nga ñom xam nga ko xam rek passé né niki ak jiko bo mo sa xam nga passé même ku ngay même ma rek même jabar bi ngay séré dé dir ngay séré sa mu ngi koy xam xam rek passé légui ñom ya xaar rek lañ ci am mu dëgg ak polité rek dé do mi diu baax na parce que mag ñi dañ la wax né ki yaayam ñi la mel baye ñi la mel kon dé do mo dina baax ya xaar la xam nga wala dañ dewa kiwel du teub dom ji bëtt dem dé am wala dañ ko dé wala dañ ko dé ko ma dé mo wax do way dafa am xaw nga nek ci teub kewel du teub dom ji beuti waaw kewel moy beyi ala waaw du teub dom ji beuti waaw alors ñoo wax lu waay lu te am parce que nga ko gisse nga ul ko bay xam lu lan mo nek ci mom nga am yaakaar du mo la ci mom parce que yaayam am na respect ñepp ulu len ko bay mi ñepp ulu len ko waye legi mom bor bi mu nga am yaakaar bu mo la ci mom jël ko may ko sa doon ëllëg jikko bu mo ñëw wone ci biir neeg sey bi ak jikko bo leen gissoon ci yaayam ak baye ba yaakaar ko mom do du sa neeg yo waaw bo même ya ñu wax yeen amna yeen goor nga xamne duñ la wax deug waye amna yeen jigeen nga xamne tamit duñ la wax ñom ñoy kan ba nga ko mësé ñom amna goor lu baax non goor mo am am la goor ñoo xamne suñ la taxé ñu nekk ci ñom lañ lay wax ñu do mëna défar lañ la wax ñu ko mëna nekk né na ko tégal 100% yow nga ko mësé bu ko bëgg nak nga d'accord dem bisi bir affaire ci fébo wu na nga délu gannaaw di wone lo xamne lo nepp no waye gom na la lu deug lal loli lu deug lal dana yag waye lu deug lal lu walang jado fen xamna tar waye du tok deug lum lal dafa yag dede man suma mask mangi ni sa mun na suma beugé sét mun na dem duma wax duma ko wa lu am té mom sokku dama la jox exemple rek comme non exemple la jox comme man té suma gisone jigen bo xamné bu gana la tay ma gis né yow comme aduna rek nga gom actually aduna la wan because suma buga la re topa aduna la wan ba muna jot ci yoss wala jot ci yoss na la deug bi moy dem su boba nak so ñëmé wu deug bi sey bi du yag mu tass wa soxna yow bala ki cameraman bi ma signal na ma tay wa yow lo ci yow lay mujjé ak lay tejé yow waxé né kéwé lu tepp doom yi bëtt non la waxaté né buy dé jur ka tax muy dégga wa muy dégga nit mën nay ba am doom bu bon imam bi jité ci jakk rek am doom yi nga xamanté ba ay mandi kat lén dé am yaay mën nay ba ba ko bax té am doom bo xamné baxul duga lolé waxé rek suñu la tanalé olouté ak yaakar mo tax ni dugal la ci way xamul man rek taxé gorou mu may kat suñu bénté mo daan wax né nit
mo gëna mbitt comme la study human beings ci mbir ak sa mo la mini mo so so study human beings xamna da ko don study dina ko tay man fami fi ma bu ngi dée lu mu so understand human beings moy né nit dafa nak di xam wa yaakar nga di am ci mom rek am nga moy duma la waré yaakar mo fa nek wa waye nit dafa nak di xam ñu rek ak yaakar sey so fa liye ñu wax ni man ki xam na ko 100% mo tax tax Mendega. Kamu loh 100%. So, loli gom nggak nih mungkin kamu 100% belum ya dong. Ah, gom loh. Kalau lu tanggeng dia diet juga sih diet misian kando biar nggak nempur nggak kaman tiela. Karena kunya kayak kamu sejuk kamu ramu loh. Tanggeng dia kando kon dapat milik kando kon kamu sas. Kamu mau teman dia pun mesti bisa. Dia dek kan, dia nak kuat, dia nak kuat yen nas yen nasarani te yen ko ci yen yen de wala blangé né sey da nga né diet da fi yo bokk bi wa yen da nga né diet ba da nga né diet ñun dañ dé diet wa lool la ñu ñoko ci ñu né dañé diet wa diet bi lu ko ici yem ñu né ndax pour ñu xamanté wa wa ndax gom nga né nit ki dang ko dé mëna xam 100% dé bo ma dé wax na la lu bu yaaga ñu né nit kenn ko xamanté kon waru ñu diet kon waru ñu kon kando ñun goor yi ak jigéen ñen baay di kando bala ñi sey man ko commencé suma bop because mën na mangé kando pour takasset waye kando du lo xamné lu am sens la wala deug la naxanté mo fa nekkal mangé xamal xalé goor yi xalé jigéen ni nalen nañ baye kando amul sens naxanté fa nekkal suñu démé bay bëgg tak jabar nañ dem ñi tanan ñi tak jabar ñi baye kando bi yépp bokk na ci problème yo xamné mu ngi kajamal sey tay so dina lay may ngeen tago biko waxtu bi lu ci dess waxtu bi xogn nañu tagol so problème ma tak no tagol time amatu way tagol na la wone ci go am ba bana ya ya la akal ni ngi kon tay mo xol tay ñu fum nek ni ngon discuss wa tay ko am solo moy is appel stay say dim ba ak li tay dig ngeen elaborer ni su bari wa tay ne lu mo wala ay tax bari tay ni ni ak tay ko lu nak la sey do tay ak li lu mo demé ñu don ban nak bu may wax moy ñi ngay ban ba tay bu ñu don ban ñi ngay ban ba tay digeen ñu don ban ñi ngay ban ba tay waye ñu tim ko xamne ya ngay dem sun li sey fa demé ni damay dem stage way dem ma ko stage ma demé ci ma suñu réseau bi fi bo da lay continuer way ci fi wala dem ci ma fi yaay ak ma ko bay ma len di wax né dédé ma len di advice ki ko xamné ya ngi dou ci légui sé ma ko ci ko xamné ya ko ko tay yalla sax té ma ko sé ko tay yalla sax so démé li ci gaay ko ma ci té war gel ma ni ñu ci di gel bo ma ci ko bu baax ala yi dé xol lool ñu na la lu bari di ñu def jere jef lolé so na tagotol wa asal bi a tay bi gën na am na mo ngi xam lu bay way dina fi la ko tak rew dañe yoon insha allah dina wax na kom ko herek sey da ngay dem pour jam bi ya te lepp lo da sa de di sey sa doomi mo tax ngir ya da ngi ñu ci ñu ngi sey dañe top mu bi fa su fa kaari bi ñewé ngi def ko su ko bi dañ fa bega te ñu tore te mu do suñ doomi elik jërëgen jëf askan bi ñu doon topa di ci sétane jamono ji ci Jimbala TV fini ci suñu alaaji comme dama leen ko waxe ci commencement bi nekk na télé bo xamne gambien moko mom télé bo xamne lepp lo xamne ñor na askan bi di neen ko isi fi waxtane ko ak askan bi pour askan bi xam ko kon ñi ngi o askan bi ñu duggal ci seen loxo ci programme bi jëm ko sponsor ñu gis ne pour programme bi gëna mëna yaatu bi ko programme bu am solo la muy sakul tokso lañ ko woyé dimanche bu nekka fi re nga ko mëna amé muy Jimbala TV fukki waxtu ak ben ci suba ba fukki waxtu ak ñaar ci bëcëk fi ni dimanche bu nekka kon ñu ngi leena o ngeen duggal ci seen loxo di wax suma gañu ma fi amon muy loli ak soxna Cissé di leen wax jërigen jëf ci waxtaan bi ak képp ko xamne ya nga topo Jimbala TV ni di leen wax jërigen jëf télé bi fepp fu mu bëgga aga yalla nako fa yalla agalé su barké salatu fatiha jërigen jëf